ñëw mu faj aajaati. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah xaw nu ko yaa muhin wa bika nasta'in. di leen dalal di leen wax ahlan wa sahlan, di wax ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan chaîne bi di Sëñ Babacar Diop ñuy gën di aimer di gën di partager di gën di abonné. xam nga lépp loo gis rek nit ki tey ne ki nga xam ne dafay jël sàngara lu bëri di nga ni muy demee ba kanam gi boo xoolee xam ne mandikat la. nga xam ne tey dafay jël 15 ni muy dem ba nga xam ne boo xoolee xam ne kii dafay 15 même ba si nit ki nga xamante ne dafay topp ndi joorom fu mu toll di lekk day dem boo gisee da nga xam ne kii lekkkat la. noonu la mel tam ci sëy am na ñoo xam ne tey bu dee góor la boo leen xoolee bind bi ni muy mel di nga xam ne ñii di nga xam ne kii maanaam li muy sëy dafa bëri li muy def rapport dafa bëri trop. kazaalika tam bu dee ci jigéen noonu day am. léegi nag bu dee ci góor la da ngay gis ne maanaam dana dem ba ndiggam day duxlu buy dox day mel ni ndigg day dem ba mel ndigg dafa dugg fekk loolu li koy waral mooy abusé ci sëy bu bari. bu dee jigéen la tam da ngay gis ne maanaam su fekkee ne dafa bari lu muy jëflante ci ak góor ci sëy rawatina waxuma sax ki nga xam dafa nekk sëy ki nga xamante ne maanaam góor bu nekk day egg ci moom day dem ba biiram day wàcc jëm ci naq bi ba pare day mel ni maanaam comme léegi maanaam fi kanamam nekk grosso modo su ma ko doon wax mooy maanaam lëf li dafay mel ni dafa bàyyi. bu ko defee góor bi nga xam ne mu ngi ànd ak moom du am fenn foo xam ne ni dana fa mën a jàpp. kon boobu dégg ko kii seq ak moom rek moo ko mën a xam. waaw loolu kii seq ak moom rek moo koy mën a xam bu ko defee nag da ngay gis góor boobu tey su demee ci jigéen boobu du fa mën a yàgg maanaam day gaaw a daanu parce que lii tax góor mën a yàgg ci jigéen du fa nekk. kaza waaw loolu explication bi xam nga tey day bëri ñoo xam ne yàlla dafa leen nattoo benn ñu takk jabar boo xam ne dafa bëri fu mu jaar léegi ñoom ndaw si day dem ba gëmloo ne leen ne yéen a nekkul góor wala da ngeen gaaw daanu fekk ne jigéen bi nga xam ne dafa yaatu ba ëpp te yàgg fa dafay yaatu ba pare day dem ba naq bi day wàcc biiru day wàcc jëm ci naq li bu ko defee góor boobu jigéen boobu góor dootu ko mën a yëngal. waaw li ñuy wax naan kudd gu rëy mooy yëngal mën a gu rëy waaye day dem ba maanaam dootu am kudd gu mu tolloon ndax boobaa day cëram day bàyyi xam nga li ma wax. léegi nag góor yu bari parfois mën nañu tomber ci jigéen boobu bu ko defee fu ñu dégg garabu ngóor a naan yaakaar ne ñoom ñoo am problème psychologiquement dañuy dem dafa leen travailler ndax ñun da ngay gis ñoo xam dañu lay aw soo defee ñoom consultation entretien da nga xam ne ñoom ndaka ñoom amuñu problème mais seen partenaire moo am problème. loolu tax man may def souvent yenn yi mu koy bëgg di leeral pour ñi nga xam ne dem nañ ba am benn problème bi psychologiquement stable tuñu parce que jàpp nañu nekkatuñu góor. ça dépend xam nga tey jigéen dafa sori dañ naan jigéen auto gasoil la góor auto essence góor fi mu yëgee boppam dafa gaaw jigéen dafa sori bu fekkee ne nag dafa sori balaa ngaa sànni sa baag ba jot ndox dafay jafe. léegi jigéen su fekkee ne góor bi mu ngi ànd ak moom su fekkee ba ndox mi jege maanaam mu demee ba masalan mu ànd ak moom flirté ko wala am na jigéen ñoo xam ne baara nga leen di baaraam pour ñu tooy pour ñu dem ba am orgasme ba nga xam ne léegi pour nga ànd ak ñoom ñu daanu dafay yomb kooku tey bu see 5 minutes sax mën na am satisfaction. mais am na góor yoo xam ne am na jigéen ñoo xam ne tey dañu am lu ñuy wax frigidité lu ñu yëg bànneexu sëy ñooñu itam fi ne góor mën na cee nekk di sonn ba pare fekk moom yëgul sax ne góor mu dem na ci kawam benn mu judduwaale ko walla mu am infection loolu mu dal ko walla sax mu mës a subir benn viol ba tax na léegi xelam sëy nekkatu ci
waaw kii def masturbation kooku ak ba tey sëyul kooku day taxaw di ko def wala mu toog di ko def bokkul ak ki xam ne day jaaxaan di ko def day defeen di ko def wala moo xam position bi muy def parce que tey masturbation ki koy def inconvénient yi mooy dafay dem ba day delloo awra góor day yàq ndoxu góor day dem ba pour góor bi am érection dafay jafe naan érection moom daf koy yomb yooyu dina waral ci kiy def masturbation bu dee nag ki nga xam ne dafay sëy lu bëri day dem ba ndoxam day sori mën naa nekk ci jigéen pendant 30 minutes wala 1 heure de temps du daanu parce que ndoxam dafa dem ba mel ni comme koo xam ne dafa manqué ndox xam nga genre asperme da koy dal daal dem ba xam li muy génn ci liquide dootul bëri parce que nit ki bu sëyee heure bu sëyee dafay mel ni toog na 6 mois yoo xam ne dafa doon dajale sperme xëy benn bés génne ko balaa moo ko amaat 6 mois après lay doon moo tax sperme nit ki buy sëy lu bëri day dem ba sperme day sori. gis nga tout excès est nuisible am na ñoo xamante ne fi mu ne nii mën na fanaane seen jabar bu ñu xëyee maanaam yendoo bu ñu liggéey wàcc du ñibbi seen kër fu ñu jaar fenn daanu fa door a mën a ñibbiwaat seen kër xam nga kooku tey maanaam jàppal ne moom espérance am de vie mu ngi koy wàññi mu ngi wàññi espérance am de vie ci côté sexualité ci côté santé xam la ak même ci côté plaisir dana dem ba jigéen dana tiim jigéen su meeku du ci mën dara fekk yu mel noonu moo koy waral di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati